asalaamaaleykum wa rahmatullah ñu ngi leen di nuyu di leen jox seen wàccuwaay te di leen dalal ci seen émission riiru jamono. Alors bii passé ñi ngi doon tàmbali waxtaane ci loo xamante ni moom mënuñu koo tuddee lu dul riiru jamono muy maanaam hypocrisie. Donc ñu doon jéem a teg les prémices donc li nga xamante ni moo nekk les points principaux léegi ñu war a xóotal waaw xóotal bi nag moom xam naa ni dina xaw a xumb lool waaw ndax gis ngeen sama gaay hypocrisie naa fekk dafa doy waar keroog maa ngi koy wax nit danga war a xam sa bopp en tant que nit nga xam ne yow nit nga defaa koonu bàkkaar nga dangay juum nit nag boo nekkee defaa koonu bàkkaar di juum dafa am yoo xamante ni danga koy mën a moytu. Le fait que nga nekk defaa koonu bàkkaar maanaam yow danga nekk assujetti à quelqu'un qui va pécher parce que c'est comme ça noonu la yàlla sàkkee tu n'es pas parfait yonent yi ñoo parfait ñoom ñoo dul bàkkaar dangay juum parce que nit nga aussi donc ces deux choses là dañ la ko mooñaale sauf que hypocrisie non kenn mooñaalewu la ko hypocrisie ci sa jikko lay doon hypocrisie nit mën na koo dab maanaam mu nekk koo xamante ni au début de sa vie da doon doxal right comme on dit doon doxal right di def affaire yi ni mu ko waxee mais mu jékki-jékki à un moment dans sa vie ci dundam ay choix taxaw faire des choix yenn saa ay choix yooyu muy laaj lu doy waar léegi nit ki su nekkee ni mu gëmul boppam gëmul fi mu jëm te gëmul amul confiance ci borom bi te loolu damay maas nun gi ñun ñëpp dalay yóbbee ay mbir te mbir yooyu naa fekk bokk na ci ndax di nga nangu loolu woon nangul ko nit def loo jommoon a def pour mën a arriver à tes fins mu nekk loo xamante ni day doy waar loolu dafay dabaate am na ñu muy dab yenn saaye jamono day dox di dem mu am yenn conviction yoo xamante ni danga ko amoon nga taxaw si dëgër si di ko xeexal di ci xeex mais nga dem ba ci biir jamono dox condition yi nga xamante ni mun nga doon dundee ak li nga doon dundee soppeeku nga war a wut solution yenn saa ay coppite yu garaaw lay doon ay coppite yoo xamante ni du ñëpp a koy mën a àttan nga flancher def yenn choix yi trahir sa bopp trahir sa gis-gis trahir say convictions ba tey loolu doo nekk hypocrisie parce que loolu en fait tu te trahis toi-même, c'est-à-dire que tu changes. Kañ lay nekk hypocrisie mooy bi nga trahiré sa bopp ba pare à la place en fait de nga xam ne que bon ok yow direction bi xam nga changer nga direction yow jël nga beneen yoon bul gëmloo nit ñi nekk yaa ngi ci yoon bale ba tey déedéet jël nga beneen yoon loolu yow la concerné ndax ni yàlla defee woon nga juboon jékki-jékki nga jël beneen yoon yàlla mën na defaat nga jóge ci yoon boobu ñëwaat ci yoon bale ndaxte li ñuy tubaab di wax tant qu'il y a de la vie il y a de l'espoir dund bu jeexul lépp mën na cee xew mais problème bi fan lay nekki mooy bu nekkee ni que dangaa def sa ay choix ba pare assumé woo ko de yow zéro assumé ngay gëmloo ni yaa ngi ci lële mais léegi yaa ngi ci leneen hypocrisie indi leneen tamit nga am ay conviction yoo xamante ni yow ngal la xam nga ni que conviction yi
li tax nga am ko c'est parce que dafa arranger sa état maanaam situation bi ngay dund en temps réel nii lii nga xamante ni mooy say conviction wala mu nekk conviction wu ñenn ñi par rapport ak situation bi ngay dund nii ni ko nit ñi xalaatee noonu ak yow ni nga koy xalaatee noonu arrangé na la dëgg la wala du dëgg lijjanti boobu dem ba ci biir nga gis keneen ko remettre en question situation bu mel ni comme sa bos du sa bos de mais situation bu mel ni comme sa bos loolu mu am benn espèce d'empathie bu grave parce que empathie moom ça peut être positif comme négatif hein parce que empathie mooy nga am capacité wu yëg li sa moroom di yëg situation bu nit di dund nga mës koo dund nga def benn genre comparaison comme si dangay fusionner ak nit ki ci li muy dund léegi yow sa naafeq day toll ni su kenn remettre en question situation yow bi ngay dund à travers une autre situation mais que nga gis sa bopp sa naafeq day toll ni dangay taxaw di argumenter dans le sens contraire de la lëkkale wax pour pouvoir yow légitimiser sa situation dafa xew bu baax a baax dafa xew yow tu prends une situation bi x moo koy dund yow yaay y yow y nga gis nga situation bii ngay dund ak bi x dund benn la tant que x mi ngi ci même sens que yow dangay jàppale x mais m ma jógee fële taxaw indil la preuve irréfutable que x ak y li ñuy dund du yoon lan lay def xam nga mën nga daane m mii kat li mu wax dëgg la lii maa ngi koy dund ay at waaye du dëgg du yoon x mii it ñu ngi koy dund ay at waaye du dëgg du yoon te m mii kat tey jii sax daf ñu gën a firndeel ni que li ñu nekkoon du dëgg te ñoo jéem a soppeeku yàlla nañ yàlla jàppale ñu soppeeku mën nga bañ a soppeeku sur le coup loolu amul problème mais mën nga nekk dans l'effort de maanaam di jéem le problème aujourd'hui c'est que m bu ñëwee avec ses preuves irréfutables x ak y dañuy dem manko ci lu dul dëgg manko ci naafeq pour défendre li nga xamante ne ca lañu ne dañu taxaw foofu de ñu jël situation bi manipuler ko wëlbati ko pour mën cee am yeneen adapté yu leen ci fekk si situation boobu dafay dem ba ñeneen ñi nga mën a xamante ne mënoon nañu intervenir ci situation pour defaraat ko dootuñu ko mën parce que day dépasser ñëpp loolu day dem ba normaliser wu moo tax jamono bi ñu nekk naafeq yi bari lool hypocrite yi énormément d'hypocrite ñi dul wax dëgg di dund ci lu dul dëgg bari lool à tel point que même boo ci bëggoon a jug du mën a nekk parce que doo xam fan ngay tàmbalee ba pare ci fépp la damay jël benn exemple tey ci wàllu mbokk mbindeef la boo xamante ni borom subhanahu wa taala bi mu ko doon wàccee mbokk buggul woon wàcc ci kaw suuf mbokk buggul woon wàcc parce que bi ko borom bi bëggee wàccee daf ne ko su ma wàccee dañ may dog buur yàlla ne ko wàccal maa la garanti ku la dog ma dog ko xam nga kon loolu leer na du li ñuy wax kenn du dog mbokk dina dañ ciy taxaw tey suñu parti hypocrisie bi si loolu lay wax mbokk xam nga dafa am mbokk diine am mbokk deret dëkkandoo sax mbokk la te dëkkandoo moom du fii la ñuy wax lépp li ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa dem ba ne moom bi muy ba borom subhanahu wa taala li mu ko kii yëpp ci mbokk daa dem ba foog ni ko mbokk
day doon bu nit ki faatoo mbokk kii astafurlah dëkkandoo voisin day doon tellement lépp li ñuy wax ci voisin maanaam àq voisin war ma yëpp yi war ci dëkkandoo et tout ça ba nee na foogoon na ne sax que dëkkandoo moom bu mu dëkkal bu génnee àddina dëkkandoo day doon donc pour te dire ni affaire bi foore donc loolu dafa am plusieurs formes de mbokk mu am mbokk diine mbokk deret léegi mbokk diine yi ak mbokk deret yi dañoo féewaloo am ay mbokk yu bari yu tas am ñoo xamante ni dañuy utiliser aaya alxuraan yi di utiliser masala yi loolu lañu ne masala yi di utiliser sunna bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam xam nga ak yenn borom xam-xam yi pour di bëgg a manipuler les gens sur ce genre de choses là hypocrisie ndax mbokk ñaara koy dox yow lan lañ la laaj bul dog mbokk nag il faut que yéene am ci yonent bi saa saa nee na les actes ne valent que par leur intention nit bu toogee ba analyser xam ne ko mbokkam mii comportement ci charia ak ci sunna doyu ko parce que nit tamit mënu basé wu ko si li ko doy mbokkam mii yéenewu ko lu baax mbokkam mii ci daram la ne suba ngoon guddeeg bëccëg te nit ki amul lu dul réputation mbokkam mii buggalu ko jàmm kooku lu tax nga war a dox mbokk seen diggante loolu fan lañ ko teg bul dog mbokk gi waaye tu n'es pas obligé de dox mbokk bi parce que ki nga xamante ne dafa ne yow mbokk nga te mu noonoo la def la noonu danga koy daw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kenn gisu ko muy dox mbokk entre moom ak Abu Lahab te pourtant Abu Lahab c'était le frère de son père oui c'était le frère de son père la preuve en est que histoire bi nit ñi di juum naan Seydina Ali karamallahu wajhu nekkoon borom këru Seyda Fatima radiallahu taala anha di doomu yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi Seyda Fatima Seydina Abubakar Seydina Ali buggoon takk jabar beneen jabar ñu ne waaw yonent bi sallallahu alayhi wasallam da ko koo tere woon parce que doomam du wujje c'est faux borom subhanahu wa taala du wàccee ni que góor am na possibilité du farata je le reprécise ñu koy préciser sama mbokku góor yi takk jabar ñaar ñett ñeent juróom du farata waaye dafa nekk loo xam te ni dagan na ci àtte l'islam yi ci 5 statuts juridiques yi polygamie ci dagan na tollul ci farata donc yonent bi sallallahu alayhi wasallam naka ngeen mën a comprendre ni que moom borom dina wàccee ci moom aaya buy wax ci statut wu daganu polygamie ba pare yoon saa salaam dinaa non sama doom du wujje lu mënut a nekk c'est pas logique il faut être logique musta am li am mooy ne que yonent bi saa salaam Seydina Ali dañ ko bëggoon a may doomu Abu Lahab yonent bi ne doomam du dugg ci di am comme co-épouse doomu noonam te pourtant Abu Lahab bàyyi taxam la yonent bi saa sam non seulement doxul mbokk ci Abu Lahab mais bëggul Seydina Ali bi nga xamante ni cousin wam la parce que Seydina Ali moom tamit baayam ak yonent bi saa sam ay frère lañu Abu Lahab nekk seen frère u baay ñoom ñaar muy les 3 frères yonent saa sallam nangu ko Seydina Ali denc doomam te nangul Seydina Ali denc keneen ki parce que histoire noonu la mbokk nag bokk na ci hypocrisie de ñun suñu société ñu xam ne que mbokk mi day yàq ñépp xam ko ñu ne nga dox ko déedéet nit ku nekk dangay jël ses responsabilités parce que keroog yomal xiyaam mbokk boobu lu mu la def te nga xamoon ne que kii nii seen relation bi
dara baaxu ci et que relation non la dalay yàqal lu la ci loo ci góobe rek gar ko ndax bu keroogee yomal xiyam borom subhanahu wa taala nee na yaa gën a xamaatoon ni que soo ko doon continuer di fréquenter lii ak lii na la ci fekk. Dans la vie il faut être sincère. Quand on peut pas être sincère ak ñeneen ñi dañuy sincère avec soi-même dangay dimbali sa bopp nga sincère ak sa bopp. man soo ma noonoo te ñu doon ay mbokk te waroon a dox mbokk nga taxaw ay jéego ma xam ko yëg ko pour yàqal ma sama àddina taxaw fu ne wax lu ne ci man personnellement laay wax duma dox mbokk sama diggante ak yow duma ko dox nag waaye man duma ko dox te sama njaboot du ko dox day leer parce que responsabilité dafa am lépp luy xew ci kaw suuf di nga ci responsable te yomal xiyam boo àggee borom subhanahu wa taala dina la ko tant que mbokk moomu wanu la man en tout cas wanu ma loo xamante ni gis naa ci moom jikko jullit duma ko fréquenter sama njaboot du ko fréquenter. bokk na nag ci naafeq vouloir forcer nit parce que kii mbokk la nga gis mu violer sa doom naafeq yi jug taxaw waaw nga lii mbokk la dañu ko war a agencer mbokk alalu yàlla la waaw mbokk ba mu nekkee alalu yàlla foofu noonu la saay-saay yi nga xamante ne dafa doon bëgg violer waroon na teggi bëtam ca mbokk ba muy violer nga yónnee sa xaalis ñu sàcc ko mbokk la xam nga ni dañoo war a arranger soo ko yóbboo kaso woy wu ñaaw wala cay fekk ba ngeen bam ca xamee loolu xam ne que lii alalu mbokk la mu ba fa. gis ngeen àddina dara mettiwul lu fi metti rek ñun ñoo ko metti lu nekk nañ ko bàyyee ak signification maanaam ak maanaam bi ko yàlla jox te buñ ko dépassé fii nit day def lu mu mën wax li mu xam mënul mu noppi xamul mu noppi. naafeq du lu ñuy judduwaale man gëw ma ni que naafeq dañ koy judduwaale naafeq dañ koy yaree nit wala nit ki ci boppam def ay choix ci àddinaam yoo xamante ne moo koy yóbboo naafeq. naafeq mënut a weesu nit nga jur nit wala nit jur la wala ñi leen bokkee jur nekk ay mbokk ngeen di defante lu bon di waxante lu bon te soo leen xoolantee di raayante ku nekk soo wëlbatikoo keneen ki jam la paaka ginnaaw ba pare ñu naan keneen ki waa danga koy baal parce que yéen a bokk. gis nga loolu su nekkoon dëgg pour vous dire ne que àddina dara mettiwul bu nga loolu bu nekkoon dëgg kon yonent bi sallallahu alayhi wasallam du bàyyi ay ak xare Uhud ay nu mu tuddati ay saxaaba di jàkkaarloo ak seeni baay ñii taxaw côté jullit ñii taxaw côté yéefar ñu jàmmarloo di xeex jaasi contre jaasi liñ naan fer contre fer. yéen ngeen foog ne ko yonent bi saa sam dina bàyyi loo xamante ni yàlla gërëmu ko muy am déedéet kon su amee c'est parce que la taxoon mu am c'était une nécessité. donc ci àddina bi ba tey même su nekkee ni que nekkatuñu ci jàmmarloo yooyu may wax ñi ngi ci dans une construction de la vie boo xamante ni nit ki sooy évoluer ak ay mbokk yoo xamante ni bokkoo leen gis-gis ci yoonu yàlla wala bokkoo leen gis-gis ci li nga xamante ni mooy teggini àddina doo sàcc doo violer doo yàq deru nit doo liggéey nit ki doo ko wax lu dul dëgg mën nga juum nag ndaxte juum moom am na nit mën nga koo waxal dara fekk dangaa juum nga foogoon ni nga ndekete mais nag nga gaaw a tuub
nga gaaw a dem ci moom baalu ko àq dès lors que tu sais que yaa juum mais nga jël loolu yépp dëxëñ teg ne yow affaire bi nu mu la neexee nga koy defee parce que yow jàpp nga ni que mbokk la et que am nga droit def lu la neex déedéet c'est que ñun ñu maas noonu gi suñu société daa nekk société boo xamante ni dañuy pervertir les règles ñun dañuy jël règles yi dëpp ko def de telle sorte ni que dëpp boobu ñu dëpp règles yi dañ koy normaliser ba nga xamante ni à force de day dem ba dafay jafee dindi parce que dëgg day réer dëgg daf fiy nekk de alxaq daf fiy nekk mais dëgg bi dafay réer te li koy réer c'est la puissance de l'hypocrisie parce que nit suy jëmbat hypocrisie di ko jëmbat naa fekk bu baax a baax ba pare di ko travailler di ko entraîner di ko travailler di ko entretenir bien comme il faut tu vois dafay am place nag moom tamit day am place dafay toog dafay am base da pare base am day solide te lu bon base am moo gën a gaaw a jàpp lu bon base am dafay gaaw a jàpp ba pare dafay taxaw daal day taxaw ya pare nag yàgg moo tax quelque fois bu gisee ñi na ay waay lu yàgg rek dëgg la damay reetaan parce que Iblis yàgg na fi lool te pourtant Iblis bon yàlla xam doy na a'uuzu billaahi mina shaytaani rajiim te pourtant Iblis yàgg na fi lool xam na ñun ñëpp moo ñu jiitu ci kaw suuf moo jiitu espèce humaine ci kaw suuf ndax moom jinne la yàgg na donc forcément lu yàgg non du dëgg am na yoo xamante ni hypocrisie moo koy lan mais ni hypocrisie bi di ancré woo di trouver en fait une solidité di trouver un ancrage en fait mais extrêmement solide ba beneen dëgg sax du ko am mais heureusement ba nga xamante ni suuf asamaan àddina àllaaxira buur yàllaa ko moom mais heureusement nit mën na dund ci kaw suuf ba dee hypocrisie di ko xaw a rey waaye bu leen xàddi parce que dund ci kaw suuf lu mu yàgg en tout cas ñun ci suñu génération ak ñun ci suñu jamono du dépasser une centaine d'années alors ñun 3 chiffres lay yem yeneen jamono yi nit ñi dañ daan dund ay 4 chiffres ñun suñu jamono amul loolu xam nga kon ça veut dire ni que ñun li ngay xaar ci kaw suuf sax booy seet daanaka du dara donc naa fekk googu laata yomal xiyam sax ca bàmmeel ba dañ koy àtte mais am na benn affaire bu am mooy ni que balaa ñuy jéem a séntu di ko naa fekk ci ñeneen dañ ko njëkk a séntu ci ñun nañ ko njëkk a xool ci ñun ndax ku ci nekk ci ñun am nañu yenn démarche yi ñuy def quand je dis démarche mooy yenn doxalin yu ñuy def yoo xamante ni ñun sincèrement liñ naan ku tëju ba xool sa bopp ci seetu rek xam nga sa bopp ñu jéem a góorgóorlu ci li ñu mën ci yenn jikko naa fekk yi sew yi ñu dindi ko mbir dina taxaw doo ci mën a jëf mais tu n'es pas obligé de am si un comportement wu naa fekk non ndax jox nañ la ñetti option loo mënut a dindi ak sa loxo mënoo ko dindi ak sa làmmiñ naqarlu ko ci sa xol même su nekkee ne que nit ñi gisuñu ko yaa ngi koy naqarlu ci sa xol yàlla moom xam na ne nes sa xol mais bul fësal lenn di encourager situation boobu alors que sax amaane na en réalité d'accord ci loolu tamit naa fekk la yow d'accord ci situation bi mettre lu ko sa xol comme mënoo koo dindi ak sa loxo te mënoo cee wax mettre lu ko sa xol mais bul def lu koy encourager te loolu tam dafa bëri léegi
nga gis situation di envenimer wu ci famille yi parce que laa tey naa fekk ci biir famille la ñuy wax nga gis ki nga xamante ne am nañu yaakaar ne que mën na koo dindi moom dindiwul waxul mais à la place que mu naqarlu ko rek xam nga bañ a wax déedéet day jouer beneen rôle day jël mbir mi naan dañuy naan liñ naan day yokk ci xar mi karaw su ko defee na situation bi gën a jaxasoo ki nekk victime situation bi nekk victime mun naa fekk bi dem ba nga xamante ne moom ci boppam dañ koy yàq donc suñu mbokk yi sama gars yi suñu émission mi ngi tiré vers sa fin nañu jéem a góorgóorlu ñun ku ci nekk ci sa bopp. Je me rappelle quand on était petit, on disait quand tu pointes du doigt, il y a un autre doigt qui vient vers toi. Pas forcément parce qu'on peut faire ça, mais ba tey nañu jéem a defar jikko yi te ñaan yàlla mu yombalal ñu ko te pour defar jikko yi nañu commencer par ñun ci suñu bopp. di leen sant di leen gërëm ci seen teewaay di leen sant di leen gërëm ci seen attention. Et di leen dig daje de vendredi prochain incha allah assalaamu aleykum wa rahmatullah